تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حب الإحسان قبل بهيج. والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen sargal te di leen tatagal di wax ne fiñ dal fu raglu la. alxuraan moo ne wa anna al masajida lillah fala tad'u ma'a llahi ahadan. yàlla bi muy tànnal boppam tànnut banque yi, tànnut marché. jàkk ji la wax ne man fa laa dëkk. buñ ko doon utal dëkk, maanaam buñ ko doon fekk ji, buñ ko doon seeti, ci jàkk ji lañ koy fekk. ci waxe soo demee ci kasful hijab bu Seydi Ahmed Sukayri wax nañ ne jaam bi su defee erreur dafa am ñaari malaaka raqib ak atid. am na kuy bind erreur yi, am na kuy bind njub yi. mais Ahmed Sukayri ji nee na jullit bu defee erreur ci biti jàkk dañ koy may lu mat waxtu door a bind erreur. waaye jullit su defee erreur ci biir jàkk, maanaam def lu ñuy tere ci biir jàkk te tey bu jëf ci daanu rek ñu bind. parce que fi nga war a fajoo soo fa feebaree fan ngay fajoo. kon bërëb bi ñu dalal bërëb la boo xam ne moom la yàlla tànn. yàlla tànnut banque yi, tànnut marché, tànnut tool yi. nit nag bu amee gan dalal ko fi yàlla dëkkale boppam ci waxin wàccoo na ak gan googu. kon ñu ngi dokkeel bu baax waa dëkk bi di leen wax ne dalal ngeen ñu ci néegam yàlla bi. war nañoo fexe góorgóorlu ba kàddu yi ñuy wax nekk kàddu sunu borom. ñu mën a wax kàddu goo xam ne sunu bakkan lay bàyyeekoo. yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu bàyyeekoo Makka dem Madina, bi mu ñëwee gëlëm gi mu waroon, gëlëm gi xam na fu yonent yàlla moom la war a daal. su yonent lum laal ak lum laalut du benn. bi mu ne ñëw koos ci kaw gëlëm bi ñëwee ñuy xëccoo fu muy daal mu ne bàyyi leen aswaaw, bàyyi leen gëlëm. gëlëm moo détecté jàkkaay yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. xam nga lu ko may ànd ak yonent. bi mu àndee ak yonent la ko yonent tëbb xam-xam mu mën a détecté place. bi mu ñi gëlëm gi di dox ba si kanam mu góor yonent ne fii mooy jàkk ji, fii mooy jumaa ji. Abil Ayuba al Ansari moom nit ku muus la. bi yonente gëlëm gi góoree rek moom mu jël bagage yonent yóbbu këram. bi mu ko yóbbee këram yonent ne ana samay bagage ñu ne Abil Ayuba moo ko jël. mu ne nit ak i bagaasam ñooy dëkk. mu dem dëkk kër Abil Ayuba al Ansari ñuy defaraale jàkk ji. dëkk na fa juróom benn weer door a toxu ñëw ci dëkkuwaayam. li ma bëgg a wax rek mooy jàkka dafa am solo ci diina. dafa yitteel yàlla sax ba yàlla day jox bàyyi ma xam-xam bu mën a xam fu ñu tabax jàkk.
te ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàkka moo doon tribunal jàkka moo doon julleekaay maanaam problème yi société bi yëpp ci jàkka lañ ko daan réglé tey kay la jàkka sol meneen bu waaye si jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp si jàkka lañ ko daan réglé kon bu ñëwee ci dëkk bu tedd bii dëkk bu am taarix bi ñu dalal ñu si jàkka dëgg wàccoo ngeen am ñu ngi ànd ak nag ay kilifa yoo xam ne gutu ndox bi moo gën a seer paanam ndox mbind mi ak isin bi mu jaar moo tax mu gën a cher paan bi pourtant paan bee ko gën a bëri mais moom téeméer lay jar paan bi di jar juróom way bu baax la lay jar ñoom ñëpp ndox lañ moom ñu jaarele ko sa isin filtré ko am lu ko doon yàq ñu dindi ko bi mu génnee rek cher kon way bu baax day filtré doom waaye yu baax day jox valeur doom moo tax bu ñu naxee ba banaliser sëy ñu topp tubaab yi dañuy sàmm man duma wax na jigéen ñi sëy de na góor ñi sëy jigéen ñi sëy loolu ne jigéen ñi rek ñoo war a sëy de góor ñi ak jigéen ñëpp ñooy góor su ko defee rek am njaboot bu cher njaboot bu baax wax naa leen gudd bi pandé ko ëpp mi moo gën a cher pandé ñii nag seen ay waajur ni usine bi def bidon bi noonu la leen def ay nit ñu baax lañ seen bàyyi borom xam-xam la borom ijaaba la jaamukatu yàlla la waaye wàll na leen léeg-léeg nga gis borom xam-xam boo xam ne ferñeent yi nekk ci moom mënut ko transférer maanaam xam-xamam bi amal na ko njëriñ mais mënul jëriñ askan bi loolu sax moo tax société yu bari am problème docteur yi am na doctorat en nangam en lu nekk doctorat bu nekk yaa ngi koy dégg mais jubbanti aw askan dafa commencé dëgg loolu nag buñ ko bëgg a régler gis suñ ko bëgg a régler faaw ñu xool ci benn sax kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax di ndokkeel Seydi Omar mi nga xam ne mooy taaru jotaay waaye di ndokkal rakam Seydi Ali nga xam ne hakim la yàlla dafa bokk ci ndaw yi nga xam ne yàlla dafa buuf ci làmb yi am na ñoo xam ne jàngale daf leen jege ci ñooñ la bokk di ndokkal Seydi Omar bu baax a baax di ndokkeel waa dëkk bi yëpp di wax ne balaa ñoo def dara dañ def benn taxaw seetlu tuuti ci dëkk bi gis nga wëli yàlla dafa am solo trop faw ñu bàyyi leen xel bi ñu waxee ne fii la ñu ñëw dañoo laaj ci taarixu dëkk bi dañoo interrogé wu laaj Google laaj ay borom xam-xam yu bari yurlu ay document ñu gis ne dëkk bi dafa am histoire ak kilifa boo xam ne réew mi yëpp ñoo ko amee njukkal gis nga fu ñu bayoon gerte daaw bu asamaan si tawaatee rek gerte yi dañuy saxaat fu ñu bayoon ceeb bu fa sottiwaatee ndox rek ceeb bi dañuy saxaat donc Ndombo suñ mënee am doom yu baax mën a am jotaay yu mel nii jiwu Maam Alaaji Malik rahimahullah ba léegi mooy sax kon ñu leen di ndokkeel bu baax a baax a baax introsé wu nañ ay documents yu bari mais fa am benn lu ñu intéressé nga xam ne balaa ñuy wax système bi faw ñu wax
xam nga dëkk bi Sénégal soo alliéré lu ëpp téeméeri at ak maanaam siècle ak genn wàll wala lu ko ëpp xëy na dëkku ceddo la woon maanaam ak ceddo yaa moo nekkoon ci réew ceddo nag moom ñun ñëpp xam nañ ku man sama rek dum islam raam dugg fi mais soo bëggee xam lan mooy ceddo mooy saako kër yi soo ko amee te amoo xal wu ko booyal yaa sa ceeb bi doo musa lekk sa ndox mi du tàng mooy ceddoo man tey yarat vertu yi nekk ci doomu aadama ak ceddoo yaa mënu ko développé l'islam rek ma balaa di maa dafa bokk ci xal yi nga xam ne ñoo boyal saako kër yi boobu Sénégal fii liggéey na fi liggéey boo xam ne xal la woo xam ne boyal na kër yu bare li gën a jafe la ko yàlla mayoon mooy transformer nit maanaam jël ku doon nit nga def ko nit daaye la boo xam ne ku am na jaaxal la ci taxawaay kon tey ku ñëw fii si jóot dara matul la rek ameel nga ko njukkal kon ñu ngi ndokkeel njabootam de ndokkeel imam dox ne imam ñun ñëwuñ pour joxe xam-xam gis nga mbëri bu ñuy dem ci làmb ja orange daf ci jàpp Tigo daf ciy jàpp ñoom duñ ay mbër dañuy jàpp ci làmb ji bu ci jàppul sax làmb ji du mën a sotti kon imam mooy mbërëm Ndombo moo leen di jiite waxtu julli juróom bi nekk maanaam moo fi toroxal seytaan ñun nag tey ay sponsor rek lañ dañoo ñëw rek du jàpp ci combat bi waaye ñëwuñ pour wax xam-xam ñëwuñ pour jàngale ñëwuñ pour joxe naas dañoo ñëw rek pour sponsoriser imam ci mission bi nga xam ne yàlla moo ko jagleel ñu lay ndokkeel bu baax a baax di wax ne suñu maam jooju nga xam ne yàlla xam ku ko raw ci xam-xam yàlla xam ku ko raw ci ragal yàlla mu nekk xal woo xam ne boyal na xol yu bëri dugal na ci lislaam élément la bu am importance ci lislaam particulièrement nag Sénégal maanaam imaginer rek Sénégal sans Maam Alaaji Maalik maanaam loolu boo ko imaginer woon ban façon Sénégal ngay am mu am affaire nag ak dëkk bii di Ndombo téere bi ñuy wax Taysiir te mu tuddoon ko wasilatul munaa fi nasmi asma'illahi al-husna ñu gën ko xam si Taysiir dégg nañ ne fii la ko taalifee bi ñuy documenté wu gis nañ tomb boobu mu ngi ko taalif bi muy taalif mu ngi toog ci ron garabu Dakar document yi wax nañu ne ci dëkk bi la ko taalifee ci ron garabu Dakar la toogoon di ko taalif wax nañ ne mu ngi toogoon ci kër bu ñuy wax Baye Mor Séni Kan loolu mu ngi nekkoon 1885 donc kon Ndombo dafa dugg ci l'histoire l'islam wax ma sax ci histoire Sénégal mais góor gi dafa jël dëkk bi dugal ko ci histoire l'islam mu taalifee bi téere boo xam ne nag téere bu am solo la muy Taysiir lan la def ci téere bi mooy ay tawassul mooy lan mooy da nga am soxla xeeb sa bopp soxla bi sama julli doyul ma ci sama koor gi doyul ma ci sama naafile yi doyul ma ci soxla bii daal pour yàlla rek moo ma ci doy
maanaam damay jël tur yàlla yi sëpp leen sukkandiku ci yàlla fajal moo samay aajo dagan na nga def ko ci tur yàlla yi dagan na nga def ko ci yonent yi dagan na nga def ko ci nit ku baax dagan na sax nga def ko ci jëf ju baax te bu yaatu la borom xam-xam yi wax nañ ci lu nekk ñun ñëpp nag xam nañ ne kilifa googu benn soxla la amoon mooy l'islam gani mu ñëw fii Ndakaaroom fi dëkk yu neex yi wépp mu toog fii taalif fii téere boobu moo tax ma ne leen lii saxayaay la ci meññet moom fi bàyyi woon kon daal buñ doon jox valeur wala jox seede góor googu dañ naan min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah bokk na ci góor ñi nga xam ne yàlla moo leen tànn ba ñu waxee ne alastu bi rabbikum ñu ne xaalu bala lañ kóllëre wante woon ak yàlla bi ñëwee ñoom sa lañ nekk léeg-léeg ñi administration yebal la ne la demal xëy nga war a xëy 8 heures xëy 10 heures sa supérieur yëgu soo yëgee ne sa supérieur day ñëw tey 7 heures nga dem kooku respecté wu administration nekkul citoyen bu baax ñun ñëpp nag ci aras bi ñu yàlla waxee ne ndax da ngeen ma jaamu ñu ñëpp waaw lañ wax am na ñoo xam ne ñoo ñëw ba fii neex ñu sàq kon Maam Alaaji Malick bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne nii lañu waxoon ci aras ba ñëwee fii ca loolu lañ xëy ci loolu lañ gontu ba yàlla jërëjëf kon ñu ngi def tawassul ci moom di wax ne nag Sénégal ndaw yi am nañ sas malheureusement nag liñ gis nii dalul xel dangay xool Taysiir ni mel Xilaas ni mel Ifhaamu Munkiril Jaani ni mel demet téere yooyu ay document la yoo xam ni damay gis ndaw yi ñu nekk ci internet di jàmmaarloo di saaga wante jël sa sëriñ def ko mbër sëriñ du mbër sëriñ duñ ko supporté sëriñ dañ koy topp te it sëriñ dañ ko topp ndoor mais dañ koy roy donc liggéey bu rëy travail intellectuel bu am solo moo nekk ci kaw table ji gis nga Xilaas mii ak Taysiir ñun ndaw yi war nañ ko bas tey normalement benn américain war naa mën a ñëw def visite seet si Ndombo te bu ñëwee mën naa ñàkk a jekk suñu làkk au lieu ñu ne ci internet bi ci YouTube bi di xasante di xuloo di xeex ci sëriñ loolu du liggéey bi travail intellectuel bi ñuy xaar mooy Taysiir ñu sharxa ko def ko en français def ko bastu ko ci arabe wax Ndombo fan la nekk décrire ko wax sax garabu Dakar yenn vérité ñoo ci nekk donc les jeunes arabisants intellectuels foofu lañ leen xaar waaye na ci daayira yi di sànniwante xeer di jamante kër yi diine yi mel ni làmbu loolu moom war nañ ko bàyyi ñëpp nag war nañ ko bàyyi ñu sëgg ci Xilaas pastu ko wax lan mooy histoire u Xilaas nan lañ ko taalifee am na ay remous yu fi nekk ñu fakk ko donc Oustaz yi liggéey boobu lañ war a def loolu nag ni mu valable ci Xilaas ak ci Taysiir noonu la valable ci Jaamiu Jawaami noonu la valable ci Kaashif noonu la valable ci booleem téere yi nga xam ne man li ma bëgg a wax rek mooy nañ bàyyi détails yi te ñëw ci liggéey bi mag ñi bàyyi nañ fi ay liggéey yoo xam ne wax dëgg yàlla war nañoo nekk ci leneen lu mooy jotee xuloo xeex saaga sëriñ bu nekk ñu def ko mbër di ko supporté donc ñoom meluñ woon noonu kon daal ñu ngi ndokkeel waa Ndombo bu baax di wax ne dëkk bi
góor gi dugal na ko ci histoire l'islam mais ñu ngi dokkeel tamit taalibi Cheikh Ibrahim yi nga xam ne biñ ñëwee dëkk fi tàgg nañ leen yooyu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkk bu métti la dëkkoon Màkk dëkkin bu méttee métti Màkka xëy na dem nañ sax ba jullit bu demee marché di jënd kenn du ko jaay xam nga lislaam moom léegi la neex nga sol sa cees neer ñëw toog ne da ngay waxtaan mais ci Màkka dañ doon nëbbu lislaam Medina la moo gënoon a neex par rapport ak Màkka alhamdulilah tey lislaam gën naa yaatu mais ñu ngi dokkee taalibi Cheikh Ibrahim bu baax ama Cheikh Ibrahim yàlla daf ko may mayu rëy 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 ñu bëri dañoo yaakaar ne dafa indi lu bees ba tax ne fa an usulihim ataani l wirda lastu muxayran wala lil wird wal iqtidaa fa qultu munshidan wa man lana illa ittibaa al ahmada daana wax ne ñi wax ne man dama njar soow mi yokkuma ci wirde wi yokkuma ci tariixa bi mais dafa am lef mu ma yàlla jagleel muy roy man sunna buñ xasee garab ak sunna bu xasee samp buñ baaree mbaaram or sax dugg ci toog keppaar ak sunna lay toog mu nekkoon mu jëndit damay wax toujours ma ne allahu akbar ak laa ilaha illallah changé wul mais yow mi koy tudd la maanaam bàyyi yokkut ci tarixa bi dara mais nag dafa monter goût dafa am goût boo xam ne nii nag moo ko ci gis nga soo xamee garab léegi-léegi nga jël ñaari garab boole leen benn garab bi dimbale beneen bi ba doom yam doon am gën a rëy greffier soo xamee garab mën nga greffier
lu mën a setal bakkan gis nga jafe-jafe yi am ci àdduna bi yëpp bakkan yi rek la. Anas nee na Yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo bi ñu ko suulee bi ñuy fëgg suñu loxo yi rek lañ sentir ne lu bari génn na si xam nga Yonent toog gi mu toogoon ci keppaar gi dafa am lu mu doon rek ñun ñii rek tey boo demee pale am na ñax yu sax pale soo demee sa loxo du ko laal am na garab yu sax pale moo garab bi sax sa kër ñoo niroo mais soo demee ñëm boo koy laal ñoo ne fi mu sax moo tax kenn du ko laal lu sàmm mën a sàmm ñax mi nekk pale benn caaw du fa waa ji toog pale moo tax caawoo gi duñ fa sàmmee donc dañuy amal naat na nag Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nekk bi mu nekkoon ci biir saaba yi moo tax seytaane amutoon place ci ñoom saaba seytaane mënu ci woon moom dara ndax Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo doon seen garante moo tax Anas mu ne kenn bi ñu ko robee rek bi ñu fëgg suñu loxo rek lañ yëg ni commencé nañoo manqué ay mbir moo tax problème yu bari yooyu dégg ci gannaaw Yonent la xewee waaye problème yooyu la yow sa yoon nekkul ci dégg ko rek jàngee ci positivement nga dem kon tariqa tijaaniya wa tazkiyatun nufus tariqa tijaaniya nag dafa am loo xam ne dañ koy wax mooy askar yi daañ ci taxaw dafa am lim moom gën a intéressé parce que ñi koy daal dañuy attaqué lim bu baax mais dañ ci joxe tey ay éclairage am na ñoo xam ne problème mu lim bi lañ am d'accord nañ sax astafurlah bi pourquoi téeméer dañ ci ñëw am na ñoo xam ne temps bi heure bi moo leen dérangé maanaam daal pourquoi daal nga jël taxi am pare ku loo wax nga ne ko mais da ngay tudd yàlla mais loolu tam incha allah daañu ci joxe ay leeral ci barkeeb jotaay bi kon buñ paree nag danañ tëjee tuuti rek ci salaatu fatiha ay taxaw seetlu yu ko yàlla defal alquran ne yaa ayyuha alladina amanu uzkurullaha dikran katira jàppal ma baata katira mooy dee tudd yàlla lu bëree donc lu bëri moom du nekk benn lu bëri du nekk ñaar lu bëri du nekk ñett donc kon baatab kathiran dinaa si ñëw ci kanam noonu ko bàyyi xel wa sabbihuhu bukratan wa asila dee ko sabbal suba ak ngoon alxuraan laay wax de moo ne tudd leen ko te na bëri ñu ne déedéet waaye mu ne sabbal leen ñu ne déedéet waaye mu ne ci suba déedéet waaye mu ne ak ngoon yaakaar naa Seydina Cheikh génn gut gaam de yaakaar naa moo galan bi ak borom galan bi déggante kathiran da nga ko fekk ci tarixa bi tasbih da nga ko fekk ci tarixa bi bukratan suba gi da nga ko fekk ci tarixa bi wa asilan ak ngoon gi da nga ko ci fekk huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana allahu bil mu'minina rahima yàlla mu ne man ak malaayika yi ñu ngi julli ci yéen julli ko lu may jëriñ mooy ñu génne leen ci leer génne leen ci lëndëm kon afwan yóbbu leen ci leer laay ji déggee nañ ci adab mooy lim na bëri déggee nañ ci suba temps bi ki am problème ak temps alxuraan mooy dee tudd yàlla suba ak ngoon déggee nañ ci tamit salaatu ala nabi léegi nag ma defal la ay tafasil yu gàtt joxe mi ko tarixa bi lan la Seydina Cheikh bi ko Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam di jox comme loolu du thème bi mais ci gàttal rek am na ñetti azkar
benn bi mooy al istighfar. alquran mu ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara. balaay kon su fekkee ne monsieur le maire su naataangoo monsieur le maire ñëwee ne ko président de la république mu ngi lay nuyu moo la jox enveloppe bi wax dëgg yàlla yeneen naw lay monsieur le maire bi dañ ko ñee te it dañ ko naw ndax jagle gi ko yàlla dégleel loolu ñu ne Ndombo mooy commune bi gën a réussir économiquement socialement ñu bind ko leetal mu bàyyi ko ci président ah loolu ndam la wala ndam donc loolu ndam la kon fa qultu astaghfiru rabbakum loolu yàllaa ko wax Seydina Seex daf la jottali rek wax yàlla maanaam wax gi mu la wax de jàng astaghfirullah yàlla moo la ko wax mais moom daf la jottali kàddu gi yàlla fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran dee leen jéggalu seen borom. kon su tarixa bi ñëwee indi istixfaar yaakaar naa ne tarixa bi wuute ko ak sharia. istixfaar nag lan lay jëriñ gis nga léeg-léeg rab yi naaw am buur du mën a naaw dafa am erreur yum def ba mënta naaw. julli di tey soo gisee mënuñ li Aboubacar mënoon mënuñ li Seydina Ali mënoon mënuñ li Maam Alaaji Malik mënoon mënuñ li Cheikh Ibrahim mënoon Maam Alaaji Abdoulaye Niass mënoon parce que dañoo picc bu sawee boppam du mën a naaw. julli di tey soo gisee ñëpp yab leen di leen kaata c'est parce que dañoo soree ak seen borom dañoo soree ak seen borom mag ñi yàlla daf leen mayoon ijaaba dañoo amoon taqwa dañoo jege woon seen borom daan nañ yar nit te seen loxo du ko laal daan nañ bëgg nga baax rek nga baax daan nañ bëgg nga jub rek nga jub ndax dañoo juboo ak seen borom bokk na ci moyens yi ñu amoon ba mel noonu mooy astaghfirullah ni la escalier di dimbalee nga yéeg premier étage noonu la istighfar di dimbalee ba yàgg yow ak malaayka yi ngeen di rédréjlo kon fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yàlla moo ne da leen di wax astaghfirullah kon Seydina Seex daf la ko jottali rek mais yàlla la ko sant muy benn yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bis ne innahu la yughaanu fa astaghfirullaha fil yawmi 70 marra dafa jékki-jékki rek ne xol bi day jékki-jékki tax su ko defee may wax astaghfirullah te jàngoon nañ ca inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhara ba mu ne bëri rek lañ ne ko jéggal nañ say bàkkaar te saaba yi ne nee nañ daan nañ toog yonent balaa ñoo tàqale ko moom danañ dégg mu wax astaghfirullah lu ma téeméeri yoon kon yaa ngi dégg li ma ngi ñëw danaa si ñëw ci kanam kon daan na wax astaghfirullah kon tarixa bi booy fekkee astaghfirullah googu ci diine la juddoo yonent nag daf ne xol bi daan jékki-jékki am ay xayn mooy lan mooy asamaan si niir yooyu ngay gis nga xam ne mën na dox sa diggante ak weer yi ba doo ko gis mu ne xol bi léeg-léeg loolu moo ci daan nekk nag nga def ndànk nag xaynu boobu du xaynul axyaar yi mais xaynul anwaar la li ñu jàngaloon ci daal yonent du am bakkaar wala boog bakkaaram leer la maanaam yonent dafay màgg ci biir yàlla ni muy dundee yàlla 3 heures ak ni muy dundee yàlla 16 heures nekkuñ benn xam nga ganaaru pondeuse yi 45 jours la ñuy def di peser ay kilos éléments yi ñoo si jàpp dafa am piqûre bu ñu leen di piqûre moo tax seen màgg dafay gaaw gis nga ganaaru local yi léegi ganaar gu am juróom-benni weer jubur yi màgg bi gaawul nag mais yàpp wi neex na te mucc ci lay yonent sallallahu alayhi wa sallam pii bi
moo ko doon pikiir mooy leer gi moom leer lay màggee maanaam xol bi leer lay màggee ni muy dundee yàlla 1 heure ak ni muy dundee yàlla 2 heures du benn moo tax mu naan astaghfirullah donc istixfaaram gi du istixfaarul axyaar yi mais istixfaarul anwaar yi la ñun kay ñooy wax astaghfirullah ndax takk yi ñu takkoon mu nekk beneen bi ñu Seydina Cheikh radiyallahu anhu jox kon ñëw naa ci istixfaar ci alxuraan la bàyyi ko ak sunna tahlil mooy tudd yàlla fa'lam annahu laa ilaha illa allah dinaa taxaw nag ci baatu laa ilaha illa nga xam ne karama la gis nga laa ilaha illa allah ñetti xaraf rek ñooy liggéey alif laam ak ha ñoo porté combat tawhid ñaar fukki lettre ak juróom-ñett ci arab moo am mais ñetti xaraf rek su nit di dugg ci lislaam ñetti xaraf ñooy taxaw ne ko ñooy caabi ci nga bàyyi xel ba ngay def sayru am na ñetti xadara yoo xam ne bàyyi leen xel alif ak laam ak ha ñoo ñëw tabax baatu laa ilaha illallah muy fukki yoon fukki lettre ak ñaar bàyyil xel ci fukk ak ñaar ak tarixa bi kon fukki lettre la ak ñaar ñetti lettre ñoo répété wu mais li gën a nekk ci kalaama lettre yooyu benn amu ci topp ndeke kon soo bëggee yóbbu gars yi ci yàlla doo am na jikko yoo xam ne du nekk ci yow gis nga laa ilaaha illallaah bi pare pour roñ nit ñi dangay xool xéeféer boobu mooy yàlla juróom-ñaar fukki at ñëw ñu ne ko al islam yi tubbu maa qabla waxal benn laa ilaaha illallaah ngay wax rek mu supprimer yëpp xam nga sa téléphone bi dafa am ay données yi boo leen soxlaatu da ngay bës ñu ne supprimer boo ne ok rek données yi génn laa ilaaha illallaah loolu mooy rôle ñetti lettre la mais benn amul tomb alif amul tomb laam amul tomb ha amul tomb moo tax yow mu xaddam bii joxe wird ci tarixa bi waroo am tomb waroo am problème mu askan gis nga man warul nekk ci yow sama warul nekk ci yow kooku bu nekkee ci yow rek sa gaay duñ dem gis nga booy rey gàtt doo tudd sa ndey doo tudd sa baay boo tuddee keneen rek gàtt bi xaram pourtant béjjën yaa ngi fa yàpp waa ngi fa mais boo tuddee keneen tudd yàlla rek gàtt bi dootul dagal mooy sooy joxe tarixa bi effacé wu sooy joxe askar yi génnal nga bàyyi sa bopp donc kon laa ilaaha illallaah amul tomb yow mi koy joxe nag kon askan warta nekk sa problème waroo tànn taalibe yu am xaalis rek ngay jox tarixa ay milliardaire rek ngay jox tarixa loolu foo ko teg da nga am tomb yow kon nekkoo laa ilaaha illallaah donc kon laa ilaaha illallaah bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox Seydina Cheikh yàlla moo ne fa'lam annahu laa ilaaha illallaah kon yaakaar naa Seydina Cheikh wuutee gut ak maamam ba léegi yonent sallallahu alayhi wa sallam ne afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallaah li gën ci li may wax man ak yonent yi ma jiitu mooy laa ilaaha illallaah baat bu woyof la ci làmmiñ mais baat bu diis la xam nga waa ji la kurfañ nga daanu pourtant moom moo yore loxo bi te daanuwut mu ni la tëb nga ne nett te loxo baa ngi takk ci yaramam wi te moom daanuwut loolu mooy quwwa rabbaani mooy yow yaay wax laa ilaaha illallaah mais force bi yàlla moo koy wax donc pourtant bu fekkoon ne doole ci waa ji la nekk normalement loxo bi daf ko war a daaneel donc mais force bi ci keneen la nekk kon baatu laa ilaaha illallaah bi biñ fekk ci biir tarixa bi alquran mooy caabi tey boo amoon tey bu amoon ku ne cëpp si caabi ne tuub damay tuub imam laa ilaaha illallaah la koy sas
doo ko sas yàlla diif doo ko sas yaa qahaar loolu yarkat yi war nañ ci bàyyi xel. gis nga ndongo heure bu ne am na tur wuñ koy jox. da nga am doom yàkkamti mu indil la xaalis dem bëri nga toggal ko supp sa doom ji nga xam ne juróom-benni weer la am nga toggal ko supp xeeli nag su koy lekk rek nga ñàkk doom ko bàyyi ko rek ak weenu yaayam. yàlla fexe na ba li koy dundal yépp mu dugal ko foo xam ne fu am sécurité. moo tax man su ma gisee yenn si jigéen ñi seen nampalekaay yi nekk ci biti daf may jaaxal. xam nga ñun ñi ñëpp kenn ku nekk kenn du jàllale bi sa poos bi boo génnee nekk sa poos bi xaalis bi ngay xam ko. donc kon jigéen ñi nañ xam ne loolu magasin la loolu dund la pour keneen kenn war ko gis soo koy génnee rek yaa ngi def dëgg. am na koo xam ne dundam foofu la dépendre. xam-xam saxal na ne xale mën na juddu ba am juróom-benni weer du am affaire ak dara weenu yaayam kese te dara du fu lay amee ndox fu lay amee fer ñeent yëpp ci tiwo boobu la koy jëlee kon tiwo boobu tiwo bu ñu war a fonk la waaye malheureusement nax nañu ba tiwo boobu léegi dafa mel ni daal dañ koy génne warul génn. doomu aadama dafa am partie yoo xam ne warta nekk ci biti bu nekk ci biti rek dinañ am société bu violent. gis nga awra day bañ ñaar day bañ tudd day bañ xool. soo bëggee sa askan yàqu rek futti leen bu leen futtee rek ñëpp yàqu futtee ko day yàq askan. gis nga bët dafa am basira dafay enregistré. soo gisee l'islam wax ne jox loxo góor ak jigéen dafa haram te loolu moo gën a nopp moo gën a dëppoo ak sàmmwante. borom xam-xam bi ñu defee ay recherche def ay jàngat. gis nga doomu aadama jëmmam ji dafa am ay carte mémoire yu ci nekk li ma leen ko mën a jàngale. bët si la bokk dafay enregistré ci manière bu extraordinaire. mais doomu aadama carte mémoire bi gën a garaaw ci der bi la nekk sa boobu. nit deram dafay enregistré ci façon bu doy waar. moo tax ñu ne la plupart sooy jox loxoon jigéen sa der bi dafay enregistré odeuram xetam te da nga koy rappeler te loolu daf lay pousser nga koy jege. loolu ci yàlla bindee doomu aadama donc peau bi dafay enregistré te loolu découverte scientifique ñoo ko génnee yàggul sax fu loolu jàng rek mais mën nañ ci wax fii ba suuf. kon soxna yi maa ngi leen di ñaan jagalaat toogaay foo ñu jagalaat toogaay mais góor ñi tamit nañ solaat seen tubay. wax dëgg yàlla góor ni góor amee solo xam nga léegi tey maanaam tey lan mooy actualité ñu ngi añ màkk mi rarement ngay gis ñaari jullit toog di wax ci añ màkk. ku xamul li nekk diggante Safa ak Marwa xam lan mooy Muna xam lan mooy Arafa xam lan mooy màkk impact nga xam ne màkka xanaa xamoon ne ngay julli jàkkaarloo xibla bi loolu lu extraordinaire la. gis nga boo doon julli di yenu xam léegi nga bàyyi lislaam. jublu bi ngay jublu xibla am na nafahaat am na ngelaw mystique boo xam ne xibla rek lay bàyyi ko te lii tam découverte scientifique ñoo ko génne. tey lan mooy actualité góor jigéen la sol na bu góor jigéen nag ba tey waxtu ci lislaam ak Màkka ni mu amee solo dañoo limité jullit yi wax ne ku amul 50 ans boo aj Covid bi d'accord yooyu yëpp wax nañu mais jullit yi waroon nañu def ay débat ci télé
waxtaanee Makka waxtaanee Kaaba gi lan mooy farq bayna Makka ak Bakka nga xam ne ay indi na fi ay dérapage yu rëy ñàkk a xàmmee lan mooy Bakka ak lan mooy Makka mais ñu orienté ñu ci leneen dëgg ñun dañoo moom récupérer suñu ndaw yi buggule naa def ay nit ñu nasax ay nit ñu yaafus parce que loolu buñ ko nangoo rek dinañ def erreur ñun ay dëkk yu sous-développé ñun amul temps góor ñi nekk jigéen ji amul temps boobu loolu buñ ko defee rek danañ yàq ñun ay sous-développé dañoo war a liggéey dañoo war a jaamu ji yàlla parce que ñaari contrat boobu lañu am mais dañu tardé rek orienté ñu yóbbu si loo xam du suñ culture du suñ religion malheureusement ñun ñëpp ñu ne ci di wax am na ñoo xam ne croix lañ leen waroon def kenn waru leen woon seetaan bu leen ñëpp bàyyi woon rek ñu xam ne duñ dara mais importance bi leen nit ñi jox moo ko jaxut ñun suñ option góor jigéen bokk ci suñu culture moo ko nanguwul suñu religion moom waxaale ko donc kon na jigéen ñi dégg seen yaram yi mais na góor yi sol seen tuba yi góor day góoree na góoree sol yére yu baax tey liggéey yor sa njaboot dawal sa oto bu baax léegi nga nekk góor nga dig nga moom sa bopp jeunesse bi loolu la ñuy xaar si yoon donc loolu moom benn entre parenthèse rek ma ko laa ilaha illallah mu ngi noonu kon seen naa seex indi na astaghfirullah indi na laa ilaha illallah ak lan asalaatu ala nabi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne inna allaha alquran fan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima xam nga julli si yonent moo gën a garaaw borom xam-xam yi ci daara ja yàlla digle na lépp dem leen julli mais ñuy sàppe ñu may leen yàlla mooy taxaw bi boo ko waxee ñu génne la jàkk parce que boo ko fenn moom day julli koor gi ñëw nañu daa déet nañ bàyyi yàlla mu woor ba pare ñu woor kenn mosu ko dégg génne asaka ñu daa déet moom moo ñu ëppale nag na joxe ba pare kenn mosu ko dégg kon oustaz mooy jàngale mu ne su fekkee da nga gane si waa ji bool bu mu toog rek toog fa soxna si buy yàq dafay sóoraale borom kër gi xam nga lu mu seet ak borom kër gi moo tax boolu borom kër gi dafa am tegaay yu fay nekk yàlla nag bi mu indee bool yi teg ci salaatu ala nabi la toog ne man yàlla maa ngi julli ci yonent bi malaaka yi ñu ngi julli ci yonent bi moo tax taalibe bu la dàq julli ci yonent moo lay ëpp doole mu neex la ak mu naqari te taalibe bu gën a mën a julli sax laay wax bu la dàq julli ci yonent du tarxiis ñi tarxiis ñëpp li ñuy julli ci yonent dafa bari sooy julli ci yonent doo dal deri jàmbur yi yàlla mooy julli ci yow yàlla mooy julli ci yow xam nga sa xaru arfan bi ni nga koy compter ak ni ngay compter xar mi nga xam ne du arfan bokkuñ te yàlla jël na ñoom ñaar ñëpp mais bii dafa am yéene boo ci am moo tax kontam ni spécial ñaari jullit bu kii di julli ci yonent kii julli wut ci yonent kii julli ci yonent mooy ëpp doole ndax yàlla daf koy xont yàlla dafay julli ci yow malaaka yi dañuy julli ci yow inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi julli ci yonent nag nan la mel ban importance la
gis nga doomu aadama jamono yi muy gagné lim effort yi mu doon def pour gagné bi koy def ñu bëri ngi naaw bi koy def ñu bëri ngi naaw mais moom yàlla defal ko tawfeex moom mu koy def sa garab gi yaa ko moom yow ndox rek ngay sotti da ngay jékki-jékki indi la xob yow bi ngay ji xob nekkul foxol nga dem ba ci kanam indi la bànqaas yow gré bi nga koy ji yow yóbbuwaale woon bànqaas nga dem ba ci kanam mu indi doom doom bu am ferñeent di faj sax jàngoro kon yow bi nga sampee garab gi rek suuf def na liggéeyam taalibe bi tamit buy julli si yonente bi yàlla mu ngi dimbale xol bi yonente yàlla Muhammad mu ngi dimbale xol bi malaaka yi ñu koy dimbale moo tax day xëy rek waxam ëpp doole wax jëfam ëpp doole jëf fu ñëpp ganee moom du kat du cuum fi ñëpp daanoo mu ne ci kaw ndax lan daf doon julli ci yonente kon ni nature bi dimbalee sa garab gi ba mën a am ay doom sooy julli si yonente bi noonu la la yàlla di dimbalee ba sa xol bi am ay ngënjët sa làmmiñ day jubale xam nga seen làmmiñ faajaan rek lay wax saa yu ñu waxee yàq mbokk mais am na ñoo xam ne saa yu ñu waxee defar mbokk saa yu ñu waxee pénc mi mën naa tas foo ko fekk rek borom duy julli si yonente kon tarixa bi tarixatu tijaaniya baa ngi ci am problème demal nga xool contenu lenn rek moo fa nekk astaghfirullah comme ni ma la ko waxee ak laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi foofu la ñuy tëjee salaatu ala nabi wax naa la doole ji mu am léegi nag mu ne salaatul fatihi li ma uxliq am na ñoo xam ne d'accorduñ ci siixa boobu am nañ ci droit ndax nag ci dëkk démocratie lañ nekk alxuraan moo ne la ikraha fi diin diine moom lu ne bokk na ci ba mooy forcé donc kon kenn mënul forcé kenn mais nañ xool salaatu fatiha lu muy wax xam nga attaquant bi ñuy génnee daa dugalut bii te yaakaaruñ ne dina dugal bii mu boobu coach mu baax dafay xam temps bi dafay xam waayam ci balaa ñoo éliminer salaat fatiha ci match bi nañ xool ndax bitéer la wala du bitéer yaakaar naa ne maam Cheikh Omarul Fouti nga xam ne charq ak xarbu ñëpp ko xam gis nga yaakaar naa sax monde arabe ñoo gën a xam kan mooy maam Cheikh Omarul Fouti yaakaar naa nag loo xam ne nii dimbali na maam Cheikh Omar ba mu yegg fi mu yegg loolu balaa ñu ko éliminer ci match bi dañ xoolaat bu baax yaakaar naa ma Alaaji Abdoulaye Niass ñi may tudd nii xam nga kenn ku nekk attan na Afrique waxuma Sénégal maanaam ñi may wax ni koo joxoon Afrique mu réglé ko ba mu ne koreñ kocc ñi may tudd nii kenn ku nekk attan na àdduna dañoo amutoon nag option boobu maanaam seen option jiite xanaa maam Cheikh Omarul Fouti te loolu yàllaa ko ko jagleel mooy jihaad kon xolu maam Cheikh Omar bokk na ci li tax mu dëgër salaatu ala nabi bi siixati salaatul fatihi li maa xool maanaam Abdoulaye Niass mos ko bàyyi maam Alaaji Maalik mii nga xam ne tey ci ëttam lañ toog moom la jàppoon Mawlana Cheikh Ibrahim donc kon balaa ñoo attaqué salaat fatiha ne nañ ko génnee ci mbir yi nañ xool performance am maanaam ban impact la am ak askan bi wallahi bëri na ndongo loo xam ne bu toog na salaat fatiha quartier bu mu dëkk kenn du nelaw donc kon salaatul ala nabi dafay defar xol rawatina nag salaatul fatihi li ma uxliq kon salaatul fatiha nag
dafa am ñett yu ma ci intéressé ma tëj allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq baat al-fatih lima ughliq salaatu fatih moo fi njëkk Seydina Cheikh mais yërëm la téere bi sañ naa dagg yére bi mais pour ñëw ko la su ko ñëwee ba pare rek moomatul yére bi koy dagg sax dañ ko abal sañ-sañ gaa salaatu ala nabi moo fi jiitu Seydina Cheikh mais yére Seydina Cheikh Mouhamadul Bikri wax nañ ne ci wax yu bari ci moom la salaatu fatiha jaar mais yére Seydina Cheikh da ko doon ñëw rek mais ci Seydina Cheikh lañ ko nattee li la koy xamal mooy salaatu fatiha bi mu amee ak affaire Seydina Cheikh dimbale na l'islam kon téere bi day dagg yére bi rek moom moomul yére bi Cheikh Omar moomul yére nag soo bëggee mu rafet da nga koy natt ci ko kon salaatu fatiha si Seydina Cheikh lañ ko natt moo tax mu bàyyi siixa yëpp jël salaatu fatiha wax naa la al-fatihi lima ughliq nañ yooyu yàlla maa man ñu ngi julli ci yow mi nga xam ne dafa am luñ tëjoon yaa ko ubbi loolu salaatu fatiha wax nañu informé nañu am na lu tëjoon yooyu yàlla maa man moo ko ubbi wal xaatimi lima sabaq am na loo xam ne dafa tijjeekoon mu tëj ko ak wal haadi ila siratika almustaqim ñett yooyu laa bëgg a taxaw tuuti ñaari minute joxe ñu ko alfatihi lima ughliq yonent yàlla Moussa keppaaram ñaareel buñ koy jàngale kenn ngay dégg mooy Haaruun te pour sax mu mën a yilif Haaruna dañoo yëkkati Haaruna def ko mu nekk yonent maanaam seen gannaaw ak gannaaw yonent yàlla Muhammad nekkul benn yonent yàlla Muhammad gannaawam maqaamam siddiqiya daf ci juddoo maqaamam qurbaaniyatu daf ci juddoo maqaamam xilaafatu gannaaw yonent yàlla Muhammad la juddoo kon xilaafatu qurbaaniyatu siddiqiya balaa yonent yàlla Muhammad di ñëw dafa tëju woon ci yonent yàlla Muhammad lañ commencé mos maanaam tiwo yooyu bi yonent yàlla Muhammad ñëwee la door ubbi ko kon alfaatihi lima ughliq mu ubbi ñu tëjoon lan mooy siddiqiyatu maqaama la moo xam ne Aboubacar Siddiq yéegoon na ko qurbaaniyatul uzma Seydina Cheikh wala xilaafa donc yooyu ay maqaama la ñoo xam ne nit yonent yàlla Moussa amu ci woon accès nit yonent yàlla Isa amu ci woon accès parce que dañ ko tëjoon mais ci nubuwa ak yonent yàlla Muhammad la jiw yooyu door a ubbi ko muy benn alfaatihi lima wal xaatimi lima sabaq mbuus gi doon toq nubuwa toq bu mucc bi mooy yonent yàlla Muhammad moo tax su ma déggee nit ñi di woote nubuwa ree daf lay jàpp mbuus gi da doon toq bu mujj bi mooy yonent yàlla Muhammad damay wax toujours ma ne leen benn waaye bu dajjee singom yéeg ko bu guubi jeex mu paas la jàngoro ngay jël mais yéeyatoo singom su amee borom bopp dina la ko wàll jàngoro kii meñ ko mu am dina la ko transféré malgré yooyu yëpp waaye yow yéeyatoo singom mais liggéey sawu dara kon suñ déggee ko naan moom yonent la nubuwa si ngoom la woon yéen yàlla moom yéey na ko jeex na xottu baat bee fi des rek mais maqaama bi yonent consommé na ko nit mënta njool gàtt gudd rëy ba nekk nubuwa si benn si ngoom la yonent yéey na ko jeex na léegi kay leneen xanaa nga wax leneen de waaye yonent mënta nekk si ngoom waaye yéey na ko bu yàgg kon nubuwa jeex na kon wal qaatimi lima sabaqa moo tëj nubuwa tëj na ko
waxoon naa leen nag ci hadam ngeen baal ma dinaa ko retraité su ma paree ci point bi wal haadi ila siratika al mustaqim donc ñett yi yëpp lu am importance la ci salaatu faatiha mooy ubbi li nga xam ne dafa tëji woon ak tëj li ubbeegoon ak amat nit ñi yóbbu leen ci yoonu jub yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi gën a àdduna ñëpp même ñi ko gëmul sax nangu leen ne mooy personnalité bu gën a réussir ci mission soo ko nattee sur le plan économique social environnemental côté yëpp natt nañ ko mooy bu gën a réussir da ngay xool nit koo xam ne doo lekk maanaam yar nga ay nit yonent Yàlla Muhammad pour nga xam ne dafa réussir woon benn bis xool saaba yi ñu toog mu jox leen ndab def ci benn daggitu yàpp Aboubacar Omar Ousmane Ali ñuy lekk mu leen di xool fay làmp ba ku lekk rek boo jëlee daggitu yàpp bi tegal ko sa moom ñu lekk ba bool bi jeex yooyu te taalal làmp bi gis daggitu yàpp bi mu sant yàlla mu ne alhamdulillah bu doon ñuul la bu ñuy ubbi bool bi rek am ko di ko gëfi parce que ñi ñuy yar dañ de sama lay ay paa ay ponkali paa xam ne kenn da nga yaa bëgg suur paa mais kenn ku nekk yaa ngi jàpp ne yaa ko war a lekk ku xamul ne réussir na ko bi yare woon noonu la meloon sallallahu alayhi wa sallam kon wal haadi ila siratikal mustaqim moo yar Aboubacar te balaa nga xam ne yonent Yàlla Muhammad extraordinaire la nga arrière nga jàng Aboubacar avant islam ak Aboubacar après l'islam si nga xam ne yonent Yàlla Muhammad du nit nga jàng Omar avant l'islam ak Omar après l'islam xam nga ñun su lay jox xale sax buy jàng alxuraan xale bi lay indi julli lay doon bàyyam julli lay doon day mokkal sax Fatiha day wëy sax ñu ngi lay yar ba doo ko mën a yar bu ko bàyyam di jël ci day fekk muy saaga di tox di football yonent Yàlla Muhammad ay paa yi bandi lañ ko joxoon ci jàngale paa yi naan sàngara di dee ko ne mu réglé leen ñoom ñëpp ku teewal haadi ila siratika mustaqim bëggoon fi ñu tëjee nag mooy lim yi am nañu ci ñu koy soxla l'islam ak lim ñoo ànd waxtu ñu di juróom lim la non man dama mën a jaamu yàlla juróom yi juróom la loolu dama waxee bàyyi ma def ko 10 zéro nga bàyyi lim bi loo mën a julli farata yi moom bàyyi ko ci 5 moo ko moom 4 xaritoo 4 mën ta tax nga arrière ko jox ko 4 xaritoo 9 mën ta tax nga yóbbu ko ci 9 lim bi 5 la bàyyi ko foofu kon l'islam ci lim la juddu juróom fukki julli la woon dégg nañ fan yi ci réseaux sociaux yi am ku ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli farata yi mos ko julli ñeenti rakk mu ne julli yëpp ñaari rakk la woon yow moom scientifiquement yow taxawoo ñaa jox benn schéma buy démentir li mu wax boo xam du ma jàng sax laaya gis nga lim moog l'islam ñoo juddoo ndoor ànd l'islam bi juddoo rek juróom fukki julli la woon yonent Yàlla Muusa dimbale nawleem ñu koy wàññi soo dëkkee sa nawle muqaddam Ndombo mu bokk ci zawiya maam Seydi Alaaji Maalik yow nga bokk ci zawiya maam Cheikh Ibrahima Niass da ngeen ñu dimbalante yonent Yàlla Muusa mission passé na mais mu ngi dimbale nawleem juróom fukki julli bëri na demal sa borom wàññi ko soo gisee ci zawiya bi ñuy yàq woo leen ah yéen seen kilifa gi melul nii Alaaji Maalik nii ku ànd ak moom nangam ah yéen seen kilifa gi melul nii Cheikh Ibrahima nii ko ànd ak moom yonent Yàlla Muusa da doon dimbale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñaari muqaddam ñàkk a bokk kër guñ jokk yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Muhammad ñoo gën a sori ay kër mais terewul Muusa mu ngi jàpp ci taxaw yow miy waxtaan ne Seydina Cheikh tarixa bi da doon nelaw ñu jox ko yonent Yàlla Muusa faatu ñu rob ko bu yàgg
mu dekki di dimbali yonent yàlla Muhammad di ko wàññil julli nga ne yonent yàlla Muhammad man ta jox Seydina Cheikh ay tur soo gëmee bële war ngaa mën a gëm bii parce que ki def bële ki def bii moo ko ëpp doole yonent yàlla Moussa yonent yàlla Muhammad su fekkee yonent yàlla Moussa moo mën a dekki di jàpp ci liggéey bi yonent yàlla Muhammad war naa mën a dee di jàpp ci liggéey bi l'islam nga ko lim ak islam ñoo ànd yonent yàlla Muhammad moo ne ku julli ba pare na wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa fan yooyu yoonoo ñaata ñett loolu du ab lim ngay da ngay song Seydina Cheikh ci lim kon lim bi yow yaa am problème bi problème nekku ci lim bi li may tontu nag ñi wax ne yonent yàlla Muhammad julli yëpp ñaari rakk la ko daan def c'est faux gis nga l'islam dafa am philosophie dafa am science la bu sérieux su fekkee ne sa xam-xam yeggut fenn fii nit da ngay modeste da ngay wax rek li nga mën da ngay wax rek su loolu ayut juróom fukki julli lañ ko joxoon gis nga loolu dañ ko effacé mais maqaama mi dañ ko fa bàyyi effacé nañ juróom fukki julli jullit sax daf ne ku respecté juróomi julli dañ la pointé juróom fukki julli alxuraan dafa am naasix ak mansuux am na laay doo xam ne yaa koy jàng mais folli ne ko bu yàgg mais mu ci biir kaam bi mais folli nañ ñu doon liggéey am na laay doo xam ne folli nañ ko mais maanaam maa ngi ci kaam am na koo xam ne naasix la dégg nga ne hukuman am na koo xam ne naasix la rasmiya loolu faaw nga bàyyi ko xel pour ma jox la nag schéma bi ngay xamee ne juróomi julli gis nga boo xoolee baati nopp juróom fukki baat la pour mu wax la lii noddu konteel bàyyi allahu akbar ba mu jeex juróom fukki baat la mu ngi lay renvoyer ci juróom fukki julli xam nga noddu lu garaaw la te nit ñi xamul yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na noddukat buy nodd bu commencé noddu seytaane day daw di rëccile di daw di rëccile ba balaa moo bàyyi te léeg-léeg nit li xam di julli jamaj seytaane jax-jaxal ko moo tax wali yu ndaw bi léeg-léeg mu am bokkaale yoo xam ne doo ko fekk ci wali yu mag bi nodd du farata mais seytaane attali ko julli nag dafa seytaane mën na laa jax-jaxal moo tax may la wali yu ndaw bi léeg-léeg mu am bokkaale yoo xam ne doo ko fekk ci wali yu mag bi ci ni yàlla di xëy mu nga juróom baati nodd juróom fukki baat la xaraf yi nga xam ne ñoo composé noonu wala doon compté fukki xaraf la ak juróom-ñaar jullit bi su jullee ci bis bi julli na fukki rakka ak juróom-ñaar waaw technique boobu est-ce que yonent yàlla Muhammad moo ko doon maanaam su fekkoon ne jógee ko ci yàlla est-ce que loolu yonent yàlla Muhammad dafa ko mën a créé dama la bëgg a wax rek ne la lim dafa bokk ci lislaam Oustaz moo ñu doon jàngal ci daara ji ne benn waaye dafa ñëw ne ko tarixa bi de neex na ma waaye lim bee ma jaaxal fekk mu ngi bàyyi ko hôpital fa lay tëjee ñu jox ko ay paracetamol bindal ko ñaar suba ñaar ngoon mu ne ko ku la bindal lii mu ne ko docteur bi mu ne ko dajale lii rek nga naan ko benn yoon mu ne ko non du ma ko def parce que mu ne ko mu ne bi ñu tam suñu médecin xool bi mooy jox astaghfirullah nañu téeméeri yoon laa ilaaha illallah téeméeri yoon salaatu ala nabi téeméeri wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh